waaye dañ ko war di sédd ndax affaire bi bul la rek day tourné ñëw ci yow tey ëllëg mu tourné dem ci sa morom nañ xam loolu bu baax a baax dafa tourné nag dal ci sa kaw tey mais beneen yoon waatal ni dina tourné dem ci keneen su rafet danga ànde woon nit ñi bu rafetee wallaay génn fa du la tax nga ñaaw ku la gis naaw loola wax na ni jàmbaar nga la nga mënoon lépp def nga ko fi waaye am na nooy àndeek askan bi boo génnee ku la gis jéppi la am na nooy àndeek askan bi saa yooy fëgg sa dënn naan mana saa yoo génnee nit ñi yéene la ko te bu keroogee nag bul mere kenn mereel sa bopp ak sa jikko ak sa taxawaay ba nga taxawoon ci askan wi ndax nag di gestu askan wi boole leen ci nañ ci boole askan wi nañ ciy boole askan wi te di leen déglu mbir mi du mbirum kenn lépp ñëpp lu nekk ku nekk nga fa te commune bu mu doon ak fal gu ñu la mën a jox lépp ñëpp la lu nekk ku nekk nga ca kon loolu nañ ko xàmmee bu baax a baax loolu laa amoon lu may wax jëmale ko ci suñu maire yi ak ñun ñi nga xam ne tamit ñoo fi nekk du dañ ñoo fal ñu soppi ko damay wax ni toujours damay wax ni màkk soppiwul jikko tur lay soppi fal gi tamit soppiwul jikko tur lay soppi bu la nee maire nga teewul na nga àndaloon démb ak bërki démb dee ànd ak ñoom fa nga doon dem démb ak bërki démb dee fa dem su la sa jot mayu dee fa yeble ndax dara jay ku ñu yónni ku ne ka ko yónni lay dara waaye nag wàcc sa bopp di wàcc sa weere oto di dugg ci sareet yi di naan poussière bi pare nag toog seen kilim fàtte ña la faloon sooy falleeku dalay bett ndax nit ñi nag buñ la joxee seen xob ba pare nag dañ lay xool nag teg la bët ubbi seen i nopp di la déglu waaye ubbi seen bët di mën a jël seen xel la jox la ndax yaa ngi utiliser li lay wax wala utiliser wu ko kon nañu xam ni mbir mi ndomba tànk la soppiwul jikko soppiwul tur jikko la war a soppi nan changé jikko yi du tur bi la jox mooy tax nga ne ci kaw surtout kenn ëppoo fi kenn dara ñu tur bi nag yàlla moo ko def ci ñoom ñu jox la ko waaye doo ko utiliser di ko xeexee kenn doo ko utiliser di ci ménager kenn doo ko utiliser ña fa nekkoon démb ak bërki démb bul ni mënuñu bul ni xamuñu xam ak man moo tax mu egg si foofu bu ñu xamul woon mënuñu mais mënu egg si ba yegg si yow te damay wax ni lu waay di xëccoo dafa baax kenn fekkul safaan ba ñu baal ma nag ci waxin kenn fekkul safaan ba maara day taal ñuy dëkk ci mbedd yi di naan kenn xëccoo te ñoom place bu ñu nekk kon bu ñuy xëccoo place ba baax a tax nañu xamee loolu ñi fi nekkoon démb ak bërki démb te yàlla jëlee leen fi nañu xam ne ñooñu def nañ seen marigal seen mission jeex na dem nañ leen ñaanal yàlla te di leen déglu xam ne am nañu expérience ndax jiite mbooloo dafa metti jiite mbooloo dafa métti kon ñooñu dañoo war leen a def ay kilifa def leen ay conseil technique xam ne ñoom am na lu ñu xamoon ba egsi fi ñu egsi ñu soxla ko bëgg ko jot ci te buñ ci jotee buñ fukki suñu dënn ñun la buñ ko defee dañuy ese boo ko defee da ngay ese da ngay yuutuwaat ñooñu teg ci sa wet di wax ni ñu ëpp sama kilifa bi damay wax ni néeg bu lëndëm ka la jiitu ca buntu ba ca biir néeg ba moo la mën a wax ngay jaar ci néeg bu lëndëmee ka la jiitu ca néeg ba soo bëggee génn bu la ko fa buntu ba nekk di nga tañaw wala nga gën si boobu kon appel baa boobu nan ko def ñun ñëpp suñu xel suñu ko defee ci suñu xel rek jiite mbooloo mi ci transparence affaire bi dina dox boole ci nit ñi di leen déglu di leen laaj seen xalaat kon noonu rek lañ ko moom ci def di nuyu nag suñu xarit yi suñu soppe yi bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp ñu nuyu sama maam Abdoulaye Ndiaye di ko ñaanal fan bu ànd ak wér di ko wax ni maam dundal loo dund xam nañ ko ndax sa dund am na njëriñ ñu ngi nuyu tamit imam bi ak di nuyu chef de village ba représentant Lougas Kandji ñu ngi koy nuyu di nuyu Serigne Kandji grand chef de village di nuyu tamit mboolem ku nekk seen rek góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu di nuyu nag sama maam maa ngi fa sama yaay sama xarit sama référence sama royukaay di ko ñaan fan ko ànd ak wér di ko wax yaay dundal loolu dund xeeb nañ ko ndax dundam am na njariñ saa yoo toogee ci keppaaram soo fa jógee am lu la jariñ ci àddina waaye am luy rafetal sa àllaxira kon maam yaay ñu ngi lay ñaanal fan ko ànd ak wér di nuyu personnel rajo bi yëpp góor ak jigéen di nuyu suñu technicien nekk suñu directeur programme Serigne Aliou Diouf
ñu dellu ko ne ajjana yàlla ko moom te kër bi daa fon na tey fa laa jël sa waay gaaj yi ba mu mat bu la wàccee keneen jël la mu ne leen man sama baay fu yéen a woon daa xot bu may déglu ñu ñeexul yàlla ak yéen di ku ma ko digal ma daw la bu sariyaatu tëram man denc mbaa mu aada ji nu fekkoon kenn du ma dimaali ci sam kaare bi di ma soññe ko fi jël ci la wala jëw na lii du baax ak ndox la ak seen baa bu góor bu ndax te bu njëkkati teel la jël ci bon ji daana ko wax baatu lii du baax ak ndox la góor ñi buñ naqatee ya bu njëkkati teel la nii laa def di ko yóbbu wutu moom mu door ko te ci teen bi la jóge faatu ne leen man jaay ci ma juddu akub taaka dëkk ci ma saam nawle ku gis sa sang na nga jaamu lu ko may nga rawle soxna Mariam Ndiaye jaay ci ma juddu akub taaka dëkk ci ma saam nawle ku gis sa sang na nga jaamu lu ko may nga rawle kaajee bi doon ku ko doon bay yeelal ku jiitu Allah ëpp ko ngërëm bu la ba fekkee naw la ñu dellu ko ne ajjana yàlla ko moom ci kër bi daa fon la waaw laa jël sa waay gaaj yi ba mu bu la wàccee keneen jël la mu ne leen man sama baay ko yàlla woon bu daa xot bu may déglu lu ñeexul yàlla ak yónneen ba ku ma ko digal ma daw la bu sariyaatu tëraloon denc maamu yaa la dinu fekkoon kenn du may maa ci sam kaara bi di ma soññe ko demu faay ku ma gisee te bu ne wax na lu ca wax ma jaaloo boo dee xarit maa doon day bàyyi ma bàyyi naa la demu faatu kii ku ma diwul bu ma dee bu ma jaal si boo dee xarit maa doon day bàyyi ma bàyyi naa la demu faatu gi sax koo ci seet nga xeeb sama baati mbaa nga teg ma jaayit ki ma tula bari baati jooy sa soppe araamul dëkk koo di mooy yàlla ku dul wàllu yónneen ku la nattoo di yàlla faatu ñëw na dañu kenn xàmmewul xëy jëm ak seenam ma téefu koo àtte ba xeex daaw sunu ki maatam daanaa xëy di kënal ba di ko na tooba seetlu ba nga xam day ngis kanam yàlla ko binde loolu faatu faatu ma daw demal dawal comme muy tub baay faaloo ma di ko teg muy tegoo ba ma rusati koo xool falal na ma fal saay bokk kii wóor na saay naw de naa bu woon naa ma kañ kër fekk yàlla mbir la dëkkaale yi ba di leen balu di leen ko jaar yonent bi leen sant bu waay ji leen ko saraxum ñaan te yaa ngi marché bi yokk naa ca woo waaye kilifa dañuy leen faat koo ca woore mënuma ko lim ba mu jeex damay jooy yàlla na yàlla faat boole defal jàmm te yoon woy ci baadu ku mu neexul kër gi dootoo ci Sëriñ yaatu Talla Xaar boo dee rakk mbaa fii ci doomi Xombal ñaan ñu ak ngi jëm lay fuuta nuyu di la siyaar kër gee moo ma gënal bañ a way faatu yaa tax ñu liggéey bu yemee tëdd sama jàmbaar jaxate dootu gaaw xamante ak Sëriñ Dame Seck gàtt gi ma ñëw borom waxtaan bu neex ñu ne kumpa doylu wuure ci man nag ci ñu ngi koy ñaanal suñu waxtaan gudd ànd maa ko mago njilit ko te soxna daanaa kay la ñu ngi dégloo lay nuyu bu baax a baax billaay ñi ma joxe seen njëkk bu ñu mel ni faatu kenn du ko woon ci dinaar may la yoo ko waatoo sëriñ saa ñu may waa ci liit nga bul weddeew bokk yëpp a ngi naa ak kay bul ñànki Omar Diallo kon kii naa wutil ku mel ni faatu toogaay bi jaaduwul te ji ma mu ñu nattu manaa ba mu tëgg demee lu puy def xanaa xatal baaroow ànd war na moroom dinaa daw dellu Kajoor yàlla rek a mat buur moo yebal si Abdou Jàmbaar bu dikkoon ci kër gi ku dul ak baa dem ma jaar ci sëy yi moo ndax waaye dolli ne naa ci tam yàgg tool nee na mu sëy gaaw bay amatul ko mbay mu contrat la daal ñuy nii signé mu ko bay te jëf xale yi ni yor sëyatuñ bi yàlla yàlla na nee na mu ma tool bi delluwaat doomam ci des fi góob nee na xale yi ku sëyatuñ dul jullit te ne contrat la ñuy nga sëy dajeeg yoon nee na xale bu ci sëy ba am benn doom wala ñaari doom tappaas sa jëkkër wala sa goro ku di jullit te ne amin yàlla nga tappaas sa jëkkër wala sa goro dawatuma waaxu nee na tappaas bi nag mën naa bañ a nekk xuloo waaye bu la teree doo toog soo diggalee doo def faale woo ko ci sa bopp nga ne wande wayu faatu wi ku ko kon nee na portable da doon def nee dem dafa yàq nee na togg yi ñoratul baaratul safatul neexatul ndax lan sëgg ci portable ndax lan nee na dangay message wala dangay nee na daal yaa xam looy def ci sa portable mais yow talatoo nit ñi nee na dangay dugg ci kër gi salaamaaleykum kenn du la fay ndax lan portable nee na nag kon da doon defar communication bu gaaw lañ ci bëggoon ak defar yàq la andi nee na ci sëy beneen bi mooy nee na nit day toog ak jëkkër ak ay gorom ak i dëkkandoo ñu woo la téléphone lu tax doo wuyoo foofu bu la waxte soofee ñu xam ne wuyu nga ba pare comme ba ngaa bëgg a dégg nga doog a génn mais da ngay daw sa xelu xaj dem wuyu ji waaw sa jëkkër est-ce que nee na moom sa xel du ñaaw ci moom ci ki lay woo kan la ci ki lay woo kan la
yooyu yëpp nee na téléphone ko indi tey yàq na nee na sëy yi amatul fóotalatuñu goro toggalatuñu goro ko neex bu njëkk bu la joxaan dépense nee na bu njëkk sax dépense goraa ko doon sooy dem marché ñoom ñu ko yaay damay dem marché bu yëkkati sa dépense jox la nga ni ko yaay loo bëgg ma toggal la bu nee dama daa nga togg yaasa nga togg ceebu jën nga togg maafe nga togg léegi nag bu see sa goro dani man day bu ma lekkee maafe sama estomac day yëngu ci maafe ngay dëkk ndax loo ci jublu mère bi dee ba man nekk ak sama jëkkër xalaatoo na yow sa yaay dafa jur sa càmmiñ ca kër nga bëgg sa yaay dund ak i goro ak sa càmmiñ yow nga ne naa ñëw pour jéem a rey di doomu jaam ak yaayu jaam te yow yaa bëgg doomam ba fekk si ko ci kër gi ba pare nag fas yéene def loo xam ne day naqari yaayam ba yaayam xëy dee cardiaque yi dafa bëri tension yi dafa bëri diabète yi ku ko amul it booy boo xam ne mi ngi waaj te loolu lépp naqar mën na koo yokk ñu di la naqar goro boo ko fóotul balee loo ko néegi lalaloo ko waaye waaye may ko jàmm nag di togg lu neex coob bi di ñor tey saf ki masi kese kese ñu baal ma muy bono yi du mooy safal ceeb dañ ko daan togg ba mu ñor ci ndox ñor ci diwlin ceeb man ngi dañ doon togg ceeb te duñ ci def ki masi ceeb da daan neex waaye léegi nag dangay taal une minute midi ngay taal balaa une heure jot nga bëgg a yegg fam nag àddinay buloo xëpp ko ca ceeb bi couleur nga yegg mu bii ñor bii de sa saal nga tegal ko mag bu yorul potu ndox bu naan bu lekkee benn tib naan potu ndox jàllale ko moom mag bu yàggee fu mu jëm seere dina ko yomb hémorroïde dina ko dal ndax ceeb ba muy lekk ñorul ci ndox ñorul ci ceeb ñu di ko toggal goro yi yow dangaa jóg bëgg jàpp doomi jàmbur ñëw pour sëy ak moom nga ñëw nag di def lu naqari goro bi ci kër gi naam la nga doon téye sa yaay ni nga war a téye sa goro moo gën a ëpp doole waaye goro boo ko fóotalul balee loo ko néegam toggal ko mu neex waaye yow bu say booy dem sax doo tàggu sa goro sa xarit yi ñëwee nga naa leen bente ji ci kër gi bu deewul du ma am jàmm mën naa dee ba pare yow doo am jàmm yàllaa ko joxe yàlla du reyal kenn ay noonu yóodil yàlla ci say noonu di nga ko yàkkamti goro yi sëyatuñ sama doom nag ak sama doomi moroomam wutum alal mi tas na dëkk bi néew nu kenn bu liggéey ndax jamono ko woote bul la day tourné na ñépp ay jaay waaye toppatoo goro bi ci kër gi togg gi ci kër gi respecté ko donte la yaay togg bis bu ne respecté li ngay togg donte la nag ay loo sa ay ñun dañ doon tiitaroo suñu ay maa aye tey nit ki daa war bu ayee bu toggee ba pare ñu ne ko jaraw lakk ku deful dara du ko dégg ku sa añ neexul doo ko dégg man de ko togg ci man de neexul du ma la ni wow na du ma la ni tooy na damay jóg raxasu ji dem su toggee nag mu neex ma xuloo yow ma xeex ak yow a ci am dama la naan jaraw lakk nga ne ma la des ak jàmm waaye togg loo xam ne kenn mënu koo dugal gémmi danga koo bulon ba mu saf-saf kaani ko ba mu weex poobar ko ba mu jéggi doy su dee dama daan nga bineekar ko ba mu kenn du ko mën a lekk nga tegal ko mag ak feebar yu bari mag dañ koy toppatoo léegi sax goro defaratuloo ko ndékki loolu leen musiba léegi goro yi defaral seen bopp ndékki ñun dañ doon defaral suñuy goro ndékki ñàpp sa kaasu kafe ak sa mburu kii bu goro yi baree bu kii defaree ndékki tey la kii defar ndékki yaay lu ma lay defal ci sa mburu li ngay jëndee ndékki ci jëkkëram kii doomam nga koy jëlee kon def ko ci yaayam du yàq su la koy jëkkër ji joxul woon sax war ngaa veillé ci sa goro boobu war nga cee veillé waaye goro yi tamit dafa am ñoo xam ne yàq nañu fayda man nguwaloo ma ngawaloo ma li ngay togg ci kër gi maa tax nga di ko yàq su ma nee ceebu jën laa bëgg sax dootoo ko togg su ma nee maafe doog ma laa bañ moom ngay dëkk su ma nee dooma daa bu farax bëgguma ko ca ngay dëkk wax dëgg yàlla fonde yaa ngi bëgg a rey man ni moo xam say ñuy togg di ko jaay ngi bëgg a rey man ni ruy yi ñuy togg di ko jaay ngi bëgg a rey man ni ñu cere yi ñuy def ak cere meew mu ngi bëgg a rey man ni lan moo ko waral la ñuy togg lañu mu te jàllale mag ñaa ngi bëgg a dee ba ngay jur sa doom fekkewuñ ko nga ëmb ko juróom-ñeenti weer benn bis ñëw bëgg laa yóbbu àllaaxira nga boole nax ak nàmpal ba mu mat ñetti at
juróom-ñaari at ci sa loxo la nekk nga jël dugal alxuraan wala école français mu génn ngay ñaan sama doom ji yàlla na réussir mu réussir ami diplôme dem di liggéey wuti dajeeg doomi jàmbur joo xamul lu ko ndeyam boote mu takk ko andi la ci kër gi mu neex la nga ànd ceeg moom ndax sa dooma ko takk andi mu naqari la nga ànd ceeg moom ndax sa dooma ko takk andi mu ñëw nag saaf suuf teg ko ci sa kaw toog ci sa kontóoru xol feram ko laay te ni dangaa bëgg doomam te li ko naqari rek ngay def ni dangay sëy sëyoo dangaa ñëw pour rey ndeyu jàmbur ku yaakaar ni nag sa goro bi ci kër gi bu faatoo nga am jàmm ci kër gi nax nga sa bopp ndax yàlla mi maye jàmm na laa xaj jàmm mën ngaa faat sa goro boobu ci naqaral yàlla man laa teg naqar woo xam ne ba ngay ñibbi àllaaxira naqar woowu du denc ci yow mbaa mu teg la feebar boo xam ne moom ngay dundaale yow ba kera ngay dee dangay dem ba dee gënal la dund dootoo bëgg ci àddina dara dañ ni ku nu fay sa bor nga mer dangaa leble war nu baaxu te ku bëgg soo juree doom sa goro ñëw di la tërbiwu di la dawal safa ak marwa dangay dawal sa goro safa ak marwa waaye xale yi sëyatuñu te lii may wax xam naa ko dund naa ko sëyatuñu sa néeg goro yaa ko daan bale booba sax fobeere amut ñun dañ doon bale rek mu am tapi nag nga ñëw doo ko fobeere loolu lépp fekke naa ko nga fobeereel ko taalal ko cuuraay sa goro daawul wut cuuraay mais léegi de goro bu jul wutul cuuraay wutoo biteelu pompe sa néeg du neex ndax cuuraay ya ñu am dañ koy rangale photo lañ koy def dañ koy rangale manifesté wu ko cuuraay loolu taalal sa goro sa jëkkër sax mën naa ñëw ci kër gi ba dem te koo taal ndax taloo ko te loolu taal cuuraay yenn saa yi na nga yeewoo ci sa néeg noonu ngay dawee génn néeg ba daw nga marché ba yaa ngi ca gaaras ba taloo ko te loolu la taloo bare fóot sax dangay fay ku la fóotal waa kii fay di fóotul ndax dina fóotal gorom góob moo ko de xanaa mu jël xaalis dem fay gorom ñu fóotal ko waaye goro yu bari nag ñooy fay seen fóotkat ñooy bale seeni néeg yaakaar naa ni kon loolu defe naa tër bu goro amu ci léegi xale yi sax dañuy def bu ñuy tànn jëkkër la ñuy njëkk xam rek ak la ñuy njëkk gëstu mooy kooku maa ndeyam dund subhanallah ndax sa ndey dangaa bëgg mu dee bala say càmmeñ a takk jabar loo yéene doomu aadama bi xool ko ci sa bopp say càmmeñ ñi nga ca kër ga di takk ay soxna di indi yéene woo ñu bañ faa fekk sa ndey kon yow miy sëyi feneen bul yéene fekk fa ndey jàmbur mu dee goro bi ci kër gi faale woo ko du bu góor ba du bu jigéen bi ngay dangali nag sama jëkkër damaa nag sama jëkkër man la préféré sama jëkkër man la bëgg dama ni cere jaboot ku ca bëgg nax doom ja soo bëggee sa jëkkër sëy bi du yow doomu sëyub Sénégal yàgg naa ko fee wax sëyub Sénégal du jëkkër ji doomu sëyub Sénégal njëkki ca la goro ca la jarbaatub jëkkër ca la xaritub jëkkër sax ca la sëyub Sénégal famille ngay sëyal waaye tuba yi boole képp ca ngemb la loolu du sëy am na benn góor bu ma ne woon soxna njaxat ma ne ko xam mu ne ma garage boo dem fekk fa restaurant laajal borom fu mu doon sëyee garage boo dem fekk fa ko yàlla boolu beñe mbaa suusal laajal borom fu mu doon sëy mais loolu dikk na tey ñaari doom ngay am ñetti doom am na looy séq sa jëkkër sa jabar yaa jëf jéppiku na ko nee na ko sa jëkkër sa jabar bu génnul ma génn bés bu ne mu dégg ko fi sa jabar ji li ma yekk ci kër gi li may wax ci kër gi su ma yoroon kar jaag ba tey dee naa day génn mbaa ma génn bu doom ja ragalee ndeyam génn jabar ja mu dem lu muy teg bu demee ndokk ndax ma mën a liggéey ndokk ndax ma mën a wutali sama bopp ndokk ndax ma mën a yor sama bopp pourtant sëy de jaamu yàlla la dëgg la de am na koo xam ne nag yàllaa dogal ne day tas su fa doon maq muuraake sax day tas ndax yàllaa dogal tas ci moom waaye am na ñoo xam ne ñoo ko puraake am na ñoo xam ne seen tas ñoo ko puraake ñoom ñoo ko puraake ñoo def la tax ñu tas ndax am na xarit yu ñuy àndal lañ leen di wax su doon mën a june su doon moom du ko def ab jeeg néew ma du am nday de waaye na fekk nday référence nday ju mel ni soxna Maguette Fall na ko am nday joo xam ne dafa sëy te bu rafet sëy ba rafet ñëpp seede ni kii sëy bu rafet la sëy fii lii de nii mu mel de ñun ñi fekke woon démb ak bërki démb jooja nday boo ko ndayoo doo xas sa goro doo xas sa njëkke doo xuloo doo xeex waaye yenn nday yi ku leen ndayoo
nday intérêt nday jooy nattal ceeb nday ju sa jëkkër di fayal courant nday ju sa jëkkër di wàccee saako ceeb waaye foo bëgg dama ne ku la jëndal ay bët fa mu bëgg koy joxoñ moo tax boo amee wujju sax yow aaw bi def loolu ñaareel ba bu ñëwee nday yooyu ñoo lay wutali sëriñ dëdd la jëkkër ja ak jaareel ba sëy yu bari tas na nday yooyu ci koñ yi ñoo tas sëy ñooñu xam naa ci dara aaw bi nga lonkoon mu yërëm la ak sa njaboot ni sa goro gi ni sa jëkkër kii de ni jëkkëram kii de dafa jaboot sama sañoon nga jàppale ko ndeke yow ki ngay jàppale musibam ku ma bàppale pombiteer bu nëb la bu duggee ci saako bi yàq ko nga di ko jàppale ngir leen sa jabar wax ndaayam la xaritam la soo amee saako ceeb may ko su këyitu courant dikkee nga jàppale ko ci këyitu ndox ñëwee nga jàppale ko ci sooy dem yëkkati sa 1000 francs di ko jëndee gura ndeke mi ngi ànd ak sa jabar di xeex ñaareel bi nga takk indi ci kër gi ba ñaareel ba dem fu ne nga tiste si fa aw balaa ngaa xam ni moo ko fa jële c'est trop tard ñaareel ba dina sëyi feneen réccu fekk jëf bi nañu xam nday seen jabar yi di tànn nañu seet ndax référence nañu man damay wax ni ku guwul ngawul doo ma digal ku sëyul baaruwul du yow yaa may digal du ñuy sëyi ku warul wàccu doo ma digal du ñuy sëyi ndax mënoo ko ndax ku tëddul fa mburu tëdd ku fa tëddul mënoo xam ne mburu yëgee lakkawa boo tëddul fa mburu tëdd mënoo xam ne mburu di tàngee ca puur ba man ngaa xam ne nag tàng na waaye yëg-yëg gi moom mburu ma ko def rek a ko yëg kon booy digal nit te sëyoo waroo wàccoo yaa ngi koy nax moom ma lay déglu mi ngi surux xale yi nañuy déglu ñi sëyan sëy rafet xale yi nañuy laaj sooy doogu sëy ci dëkk seetal mag ña nga xam ni xam nga ni mag ñu baax lañu wala nga dégg seeni tur ci baax nga dem di waxtaan ak ñoom jëkkër ak jabar acier la ci ñoom ñaar kon sooy dugg ca diggante ba bul def loo xam ne dootuñu taqaloo ndax am na nooy waxee seen diggante dañuy am différence te yow yaa ko indi waxal sa jëkkër na la defaral nangam nit ñépp seen jëkkër leen defal nangam est-ce que sa jëkkër loxoom jot na ginnaaw est-ce que sa jëkkër loxoom jot na ginnaaw est-ce que sa jëkkër li muy fayeeku kee ba jëkkëram moom lay fayeeku doo ko bàyyi di ko wax muñal ku yàgg ci teen bi baa fekk la ci naaj bi ku ci nekk ker fekk la ci man naa tàng nag lool waaye plus tard keroog suba gi bu la fi bàyyee bu ngoon gi bu dellusee fekk la fi moo tax buñ naan njaag nangul dafa am ñu moom njaag ka ko sonn mooy ka fa toog ba njaag fekk ko fa waaye yow yaa ngi sëy fi béréb yàlla def nga def fa bitis ba jóge fa ak say doom ëllëg njaag di ko ñu naan la yaa ko fi sonn foo ko sonne foo ko muñe nañu wax beneen façon nañ leen rek nangul waaye yaa ko fi sonn muñ ko fi amul ndax toogoo fa ba njaag fekk la fa dangaa ñëw jël si njaag ki jël si njaag nag jërul naan ko yaa ko fi sonn yaa ko fi de nit ñi nañu xam ne ñuy wax goro bi ni ci kër gi baaxul guddi baaxul ba ci defalu la dara suñu indi woon 1 milliard ci kër dëkk bi bul ko gërëm ndax da ngay am daan yàlla bul xas nag bul xarab mais noppi xam nga ndey ji bu ñëwee ki bagaasam laloo sarxole woo ñeppi woo sa gémmi ñi ànd ak yow ñeppi wuñ sa gémmi keneen ko gërëm ci àll ba fimiste la olof yee ko wax nee nañ goro gërëmut njëkk a gërëmut rakki ci kër gërëmut ku gërëm fimiste nga ngërëm ca reerukaay ba lay jóge ngërëm neex xale yi nañu delluwaat takk seen digg di sëy te yàlla tax ndegam bëgg nañ seeni jëkkër xawma nag sëyu contrat damay seeti su neexee ma continuer bu naqaree ma dëpp sëy du neex biteelu kaani la bu ñu sotti tuuti lem sëy biteelu kaani la ñu sotti ca tuuti lem juróom-benni weeru jëkk yi mooy neex leneen li ñëw lépp danga koy assumer say responsabilité sëy te yàlla tax sëy danga koy sëy te yàlla tax du dama faa am doom damay muñ non du dama faa ñàkk doom damay muñ sëy te yàlla tax nañu sëy te yàlla tax waaye dañ ma war a gërëm ndax man sama yaay day yebbi man force dañ may gërëm nafa taka yow ma nga xam ne moom lay fekk si di seen gërëm loolu ngay gërëm ñëpp xam te ne gërëm moo ndaw si alal ji ndayam teg ci digg kër gi ngay gërëm maal yi te yow maal yooyu buñ la ko joxee tey daanaka bénéfice ba du bari bu dul jaaru or yi ñu ci takk ndegam am na ko bu dul benn bubu ba doon brodé wala cuub ndegam am na ko bu dul daal ba ak saag ba li may wax dama koo dund de dund kooku ay nit li ci lépp danga koy séddalaat say bopp nga di ko gërëm ci féministe ndayam defee ne lu baax la fiy def waxal ndayam bu séddalee ba pare bay dem nga wéet ak ndayam ci néeg
ni ko jërëjëf yow day def nga li nga man yow day sant naa la gërëm naa la ndax teral nga ma ci sama biiri nawle waaye yeddal sa doom na changé jikkoom neexuma xasuma nag waaye gërëmuma xasuma sa doom nag waaye gërëmuma ndax na ma bëggoon mu def ni defu ni la ma bëggoon mu taxawe ni nga wax ko nag yow entre moom ak moom bu ko wax ci biir mboolam bu ko wax ci xaritam ak it bokkam woo ko moom dong kott yow ak yàlla bu ëllëgee dina woo doomam ni ko kaay di jël si bu ñëwee mu taxaw ni ko sa goro kontaanul ci yow su doom di bëgg tëlli mënu ko moo tey wax la ko baaxoo soo baaxoon balaa kenn gërëm sa goroy gërëm ñi baax mbàjj lañ leen di laal mbàjj ni mu nga xam ne boo ko tilimalee bala nga koo fóot sonn ci ña baax mbàjj lañ leen di laal ña wax dañ leen di wax ba seen gémmiñ juppi purit ñoo ñaa baax baaxoo nga xas doom ja waaye ñu wax la ko nga dem sa doom yaa tey mën na koo wax bi ma ko yëbbilee maal yi ba pare yaa tey defal lu la neex suñ la mënee yor la buñ la mënta yor la loolu sëy loo woo sa doom te bu la ko sa goro defee ci biir kër du la neex ndax dangaa jur ay doom yëf yi aw saan la day dem ak a dikk doomu bëtteen doy na ca garab loo fa gëj dafay siqi kenn du gàjji rat fekk fa geer nañu sëyloo gone yi maa ngi nuyu nag soxna Cissé sama sang bu baax boobu maa koy nuyu bu baax di ko gërëm di ko ñaanal sëyam yàlla na barkeel waaye nag dañuy wax ni doomi mbër jàngal bëri su du loolu des na la ñam Awa Cissé ndeyam waaye Mbay Cissé baayam mi daan dagg bi mu gàcce yi mën naa cee taxaw foofu ndax sama du yaayu borom kër la woon te am naa cofeeloon ci moom mu am cofeel ci man daan ma digal lu baax di ma wax mu ñël yow day dëkkoo fi ci àll ba nga jóge sëy si fi de waaye yàlla dina la fi may teraanga xeebu ma ñaanam nga xeebu ma waxam ja moom Alaaji Mbay Cissé ndax di ngay sëyal sama jarbaat te gis naa ni nga def ak moom di ma ñaanal guddi di ma ñaanal bëccëg baatin wa saayir yàlla jëlee na ko fi nag waaye turam du fay ndax lu baax kenn du ko def jóge fa lu baax loolu di randu kon yàlla na ma yàlla taas ci barkeem taas ko ci barke njabootam kon soxna maa ngi lay ñaanal bi sa barke baay yàlla na dal ak say mag say rakk ci barke yonent bi dalay dal sax nag ndax Mbay Cissé jurul ko bon kilifa diine la woon taxawe woon na ko dimbalikat la woon taxawe woon na ko fajal na ay nit ba buumi gàcc ba taay jënd na ordonnance joxe nañ saaku ceeb lu ne def na ko lu ne sa baay def na ko man xam naa ci dara ndax dund naa ko moom faj na ay nit sama borom kër ba ma feebaree dafa doon wax ordonnance bu ñu bind andil ma jënd ko te noonu la ko doon defee ba faatu bàyyi ko fi kon yaakaar naa ni su ma la dee nuyu ci rajo bi mun naa taxaw ci yow si sa ngaar yi dundal ba dund sàppale te yàlla jubal la nekk sa borom kër nga am njaboot ko barkeel ci barke yonent bi xam naa waxtu bi sax xuus nañ ci lu bari waaye mënul woon a ñàkk ndax dañ fee gëj xam naa rek ku bëgg a woote mën nga jël rek 77 466 80 73 nga mën a jokkoo ak soxna Jaxat Gueye rek soxna Maymuna Gueye ñu ngi leen nuyu di la ziar di la ñaanal rek gudd fan ko àdd ak wér di la wax dundal yow itam sa dund am na njariñ ndax nag tooguñu ci sa place fekk la ngay jow tooguñu ci sa place fekk la ngay xarab lu baax rek ngay wax ci man lu baax loolu ngay wax ci man nag ci yow la nekk gis nga nit li mu am rek lay maye nit li mu am rek lay maye li nga joxe nag nga mën a nangu waaye li yàlla joxe mënoo ci dara kon jërëjëf Guèye kon yaakaar naa nit ñi comme ni ma ko tàmbalee woon rek laa koy tëjee bu tëj ak seen noonu laa koy tëjee nit ñi nañu xam ne tey ràññee te sëyloo gone yi bu ñuy ñëw place dañuy wut bu ñuy ñëw siis yaari wax si getaget dañ koy indi suukaru score dañ koy indi di la indil ay cuub di la indil ay parfum di la indil ay cuuraay waaye tey bu ñu ñëwee ba placé dootuñu yëg ni yaa ngi ci kër gi bu ñëwee ba placé dootuñu yëg ni yaa ngi ci kër gi te dama di wax ni boroom kër buy ñëw te dëkk ka fa dëkk toujours sax danga koo war a jàppale veillé ci moom sa jëkkër moo war a gis sa sañse sërëg tiset ak robbi ñetti téeméer yi sàppi na nit ñi sërëg tiset ak robbi ñetti téeméer yi sàppi na nit ñi sa jëkkër ñëw fi kenn war naa changé ki ngay dajal ci mbedd mi mu ngay dem marché war na laaj li mu lay njëkk a wax mooy sëñ ba daa ñëw xanaa nga ni waaw lu koy signifié mooy toilette ba sañse ba waaye sa robbu ñetti téeméer bokk sa leget mbaa nga ngàpp sa siwo
te bàyyi sa borom kër mu ñëw di gan ci yow booy dem xew nag mel ni parent koo koy wan sa jëkkër danga ko war a toppatoo ñaari fan yi mu fi am nga bàyyi marché ba bàyyi njaayum gaaras mi toppatoo sa jëkkër bu demee nga dellu ca waaye taloo ko mooy defaral boppam ndékki mooy tax ndox mu muy sangoo bu amul salle de bain mooy tax ndox mu muy sangoo mooy defaral boppam ndékki lal ba sax boo moytuwul mooy jël dara ba fëgg ko laalaat ko tëdd ci te yow nga ni jabar nga dangay sëy foo ko teg man damay wax ni su ma amoon jànq sama jëkkër ni ci kër gi bu togg jotee mun naa fi togguloo jànq bi de wax ko li muy togg waaye sama jëkkër ni ci kër gi maay jël togg gi togg ko taajal ko xamatuñu sax bi ñuy taaja añ ñi ngi jënd nag ay torsion bari na de torsion yi booy sëy si day bari de waaye est-ce que nañ ko utiliser bu mu nga ceeb gi ruusee nga am ñaari doom ñetti doom pare nga ca te sëy amul retraite sëy du jël retraite sëykat du jël retraite fu góor gi toll ci màgget nga toll ci màgget dee ko defal la mu bëgg dee ko jigéen wax ak moom ku ñu takkal ñaareel néew ma de amul ndax góor gu ne am nga droit takk ñeenti jabar ca man-man ba te lislaam may la ko nga mën koo dëkkal dëkkoo ko sa wërsëg toll ca takkal ba ñeent benn jigéen sañu koo bañ fiir nag fi leen ko fekk waaye nañ koy nëbb buñ ko fésal nanu bokk day tax a baax gis nga boo bokkee ku ne xam la nga ma ne waaye fiir ba mu ëpp bu sa jëkkër takkee beneen jabar nga ginnaaw ko ni ko dootul man di yow mu féete foofa rek ndax bakkan jàmm la bëgg góor ak xale la yam boo ko naxee mu yóotu la këpp tal ndox pepp ginaar du topp koy taxali de bàyyi koy bocc ku bëgg sa jëkkër nawloo la dangay nawlooy bokkam nawloo ko wan ko ni yow laa bëgg ba mat sëkk mbëggeel du màgget xuma nag nabeel mais mbëggeel fooy màgget mu gën a dem nabeel nag moom la naboon ci moom boo ko gisatul da kay daal découragé taara taxoon taar ba jeexee nga découragé alal taxoon ba alal te jeexee nga découragé kër gu defate taxoon boo dëkkee ba placé découragé boo dëkkee ba jaboot danga naan kër gi dootuma fi jële sama jaboota ko moom nañu sëy te yàlla tax nun jigéen ñi nañu sëyloo suñuy doom te yàlla tax nañu xam ni sëy du garaamub heure bu la neexee sol heure bu la neexee suñu takk ci porte-manteau bi loolu du sëy maa ngi nuyu sama yaay woon fay sama xarit nekkoon ancien présidente groupement bu Ndiéyène Sirax yaa buri maa ngi lay nuyu présidente bi dëkk moom itam Ndiéyène Sirax dëkk bu ñuy wax Nduuf maa ngi koy nuyu bu baax ak ñoom abi ak bébé Dieye ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñu naan ko Aïssatou Dieye waaye maa ngi nuyu sama yaay Sali Diouf dëkk ca Touba Toul di wax ni Touba Toul bu demee tey développé moom jigéen boobu loxoom ci la bokk bu ñuy fàtte démb ba dara nekkul di ay communauté rurale nga xam ne ñeen doon jël jànguñu waaye amoon nañu expérience te amoon nañu ngëm-ngëm ak bëgg-bëgg gëm seen bopp gëm seen askan pourtant ñooñu ñoo ëpp expérience yi jàng tey ndax ñu jàng utiliser wuñu décentralisation utiliser wuñ ko yaakaar nañ ni ñoo xam te damay wax ni décentralisation jànguma nag xaw ma noonu lañ koy waxee mais kenn jàng ko université formation la laaj nit ñi nañu xam te ràññee buñ la fal rek ni maa fi ne bul sëy si ci kër gi ni maa ko moom gis nga aawo ci biir kër tuddul aawo aw nday borom kër gi la tudd aawo ci biir kër gi tuddul aawo aw nday borom kër gi la tudd booba boo ñëwee fekk sa biir kër gi nga nekk fi yow jabar ji dëkk première nga aw tànk yi sa goro aw keneen ku ñëw sa goro da koy wax ni kii toppal ci moom loolu la man ñi daan wax kii kat mooy seetu bi man sama goro bu jigéen dégg naa sama goro bu góor ku ñëwaan ci kër ga da lay wax ni kii seetu bi te lii may wax ñi ci rajo laa koy wax ñu mel naa ko suñu goro bu jigéen ak sama goro bu góor nee nañ ku musaana sëy si ca koñ ba mu am ca parole da la ne wax seetu baa gi muy soog a jiite yàlla yàlla seral la xam ak Demba Kanji ñun suñu goro bu jigéen Faris la woon fii laa koy waxee ci rajo ku gaaw a ree la ku bëgg doomu aadama la ta boo ko rombee nuyu woo ko man mi nga xam ne léeg-léeg damay dikkale salañ romb ko ñaari yoon dem dama naan lu ma la def man ne ko ci lan mun ma danga maa romb te nuyu ma man ko gisuma la woon sax
mun na loolu nag dama ko defati damaa defoon nag maa mere ma ne ko musuma laa mere waaye gisuma la mun na dee ma xool kon kooku nit ku baax la moom yàlla yàlla serere ya xam bu nu royan ci moom goro bu nu yor def ni nun ko defoon nu def la na mu nu defoon ndax danoo bëggalan boppam yamale nag xoolul ka ko jox siyaare xoolul ka ko jox cuub dafa xool ki jabari doomam ni ci kër gi te lii may wax ñi ma ko dëkkaloon ca kër ga bokk ak ñoom kër ga mën nañ maa seede mu nekk goro bu baax bu nu bëggoon nag xam nooy kan musunoo xuloo moom musunoo xeex ak moom te wulaay du ci noonu ndax man ku ne xam na ni géey laa sant du ci moom du ci nun ñii ci moom la woon kon yaakaar naa ni gone yi sëyatuñu nañu waxtaan ak gone yi di leen sensibiliser gone yi bu njëkk boo daan mayee sa doom danaan waxtaan ak bàjjenam waxtaan ak baayam bu ndaw léegi loolu amatul te bàjjenay bàyyi waaye nag bàjjen ba sëy laa wax de ba xam luy sëy waxuma bàjjen ba nga xam ne sëyul warut wàccut boobu bàjjen ku muy digal doo sëy ndax moom sëyul warut wàccut bàjjen ba sëy war wàcc dee fa damm fa bàjjen boobu moo lay digal nu ñuy sëyee moo la naan boo demee muñal xam nga bu neexoon kenn du la ne muñal xam nañu ni am na luy dikk ci kanam moo tax booy sëy nekk gan ñu lay yabe muñal mag ñi dañ la daan def soo demee ba sëy na nga xam ne sa jëkkër sa kilifa la na nga jaamu sa jëkkër comme ni ko ni ñu waaye Fatou Gueye rek nee na noonu yi da ko doon wax naan ko kii sa nawle la mun leen jëkkër sang la danga koy jaamalu ko may nga rawle kon yaakaar naa ni dañoo war a rey ci Fatou Gueye am nañu royukaay Fatou Gueye mii ku dégg wayam te xam ni jëkkëram tirise wu ko dem naa ba toog ak borom këram ca caajaay mu wan ma armée lam ba tirise wu ko booba rajo Fissel laa nekk kon yaakaar naa ni nit ñi nañu xam te ràññee te delluwaat dañ leen a muñal loolu lañ la daan wax ni la na nga nangu ni daal xam nga daal seexlu sa bët lu mu ñaaw ñaaw ci lii ngay gis soo jaar ak sa daal nangu na ñun la na nga oyof ni mbaxane ndax mbaxane kat oyof ko bàyyi ci boppu borom ñu wax la loolu kon kay boo demee war ngaa nangu yow may dem war ngaa yóbbaale loolu waaye man ñi tamit ñoo doxaleetu noonu bu nuy takk sëy bi man ca salon ba kee nga ca ànd ak xaritam ñu takk sëy bi mu sëyi ci bis bi kenn du la wax naka la ak nan la kër ga nga fekki njëllu jëkk la lañuy pare nañ ci duñ la toog ni la kii mag kii jiitu kii def lii ci kër gi kii baax wax la ne la nii ak nii ak nii moo am ci kër gi nga xam nooy jàppee kër gi mais dañ lay bàyyi rek ci biir su dee xale boo xam ne fukki at ak juróom la am la mu jële seen kër rek ci xel mu gàtt loolu lay continuer xale dañ koy jubbanti di ko wax nan laa naka la mais xale yi sëyatuñ waaye mag ñi sëyloowuñ leen xale yi sëyuñ waaye mag ñi sëyloowuñ leen kon yaakaar naa ni li des ci waxtu bareetul ñu doon wax ñu woote téléphone woote wuñu waaye ma bëgg rek may ñaan yàlla nañu jël seen téléphone di woote moo gën soo génnee naan soxna njaxat waxtaan wi neex na bëggoon na maa woote defar nga sama kër loolu lépp li gënoon damay wax ni ñi baax soo leen yoree dangay woote di joxe ñooñu exemple ah ma de sama goro baax na ma de sama goro ngi may toggal lu neex ma de sama goro ngi may defal lu baax ma de sama goro ngi may fóotal fierté la ci ñi nga xam ni baaxuñu suñu dégloo loolu dañuy am kersa ah mère diw de woote na ca rajo ba nee na gorom baax na mère diw de woote na ca rajo ba nee na moom da jabari càmmiñam baax na loolu daf may yokk man bu may wax thème yi waaye jox la thème bi nga wax ko ba pare mu toog këram nga génn mu naan la defar na baax na man loolu concerné ma bañ naa ko ba joxe numéro téléphone yi su ma sañoon nag da ngeen di ci woote di ma yokk xalaat ndax mën naa wax lu ëpp mën naa wax lu matul te man doomu aadama rek laa nit rek laa matuma yàlla rek a man lii may wax sax nekkul ci man waaye droit la ma wax ko man mën naa ne ba ne sëy sama doom mën na ne ba ne sëy waaye bul gis nga téere laa chaque jour ma wax ko téere laa damay digle cangaay mais su ma sangoo damay seey bul xool ci li soxna Njaxat di wax bul xool ca la muy jëf waaye xoolal ca la muy wax nga xool la ca baax nga utiliser ko la safaan ba nga teg ko fële ndax moom yàllaa ko na toog muy wax
kon dafa war a wax bu dalee ci kawam day wax mu dal ci njabootam day wax kon wax ko war kon damay bëgg toujours su ma toogee ci rajo bi di wax ngeen jël seen téléphone encouragé ma jël seen téléphone critiqué ma li nga wax tey de waxee ko nangam ëllëg li nga wax tey de jubbantee ko nangam ëllëg li nga wax tey yokk ci nangam ëllëg loolu dafay nekk fierté ci man ndax doomu aadama laa matuma kon da ngeen may mottali te yàlla moo mën a toog di wax kon yaakaar naa ni waxtu wi li ci des jeex na may ñaan rek comme ni ma ko waxee 3 minutes laa dese may ñaan rek di delluwaat di ñaanaat borom ndombay tànk yi comme bañ fi toogee bañ ñu falee jox ñu ndombay tànk ba léegi amuñu woon jot pour ñëw ci rajo bi waxtaan wi ñu tàmbalee ko ci suñu bopp am na ñoo xam ne ña fa nekkoon ñoo fa nekkaat am na ñoo xam ne ña fa nekkoon yàllaa leen fa jële teg fa ñeneen mais ñi nga xam ne yàllaa leen fa jële bu ñu mer dafa mata dafa jeex seen mission macha allah la ñu mënoon ca askan wa dox nañ ko la leen waroon ca askan wa dox nañ ko waaye ñiñ fi tegit nañu xam ne du tëleeg ñooña moo tax ñu tegu fa du ñii dañoo tële moo tax askan wi tegg leen fa waxtoo ma jot sa waxtoo jot sa waxtu moo jot tax ñu teg la fa ki fi nekkoon ñu bu delloo ko fa itam am njàngat lay am ci moom nit ñi bëgg nañ maa kon nit ñi gis nañu li may def naa dolli ndax kat mënoon nañoo tànn keneen dama doon xëccoog ay nit mënoon nañu tànn keneen changé waaye man lañu tànnaat kon dugalaat nañu bii bi kon naa fexe bu may wane li tax ma gañe damay bañ a cité de mais am na maire yoo xam ne de la tax ñu toogaat fa ci ñoom la nit ñi ragaluñ leen ba teg leen fa de liggéey ba ñuy liggéey ci la nit ñi baase wu ba tegaat leen fa xam ne ñii ku leen teg fii kat mébét mi mu mébét ci doomu aadama yi mébét mi ñu mébét ci askan wi mébét moomu yàlla dina ko eggale incha allah ndax nag ku am façon gi tax di la togg sa amee 4-4 dugal la ci kon am na ñoo xam ne la tax ñu tegaat leen fa ci ñoom la waaye ña ñu teggi tamit bu ñu tax bu ñu gis seen bopp ci ne man damaa mun ndax am nañu lu ñu am nañu wàññi xob yi rek nga xool kon am nañu leen kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla nag di wax comme encore une fois dañuy woote téléphone dina ma neex su fekkee wax ji dafa neex ci ñoom ba ñuy dogal ñu naan neex bi téléphone moo ko gënal jéema rafet ji ko mu ñëkkul tooki gaaraane téema dem ba gawla gànnaar jàngaane te njëlwaan bu dee ba ca mottali saa yéene ndax ñu xamal ma fa laa yow ma man di ñaan ndox ma ñu nandal faatu yàlla def ko meew ci baati rajo Siggil Jigéen rajo Siggil Jigéen FM jëfam ci man yàlla ko wala ne kon du jaaxle néegu teraanga bi ma sam faloon jën yaa ngi daanoo